asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk julli ñu nuyu di leen ziare di dikk yéen ci 6 heures koor tey 6 heures koor buñ ci dikkee tey ñu ngi ci dikk ci suñ mag ñu baax ñi nga xamante nii ñoom ñooy nekk ci plateau yi ñuy yee ci wàllu diini ji ñi nga xamante nii ñoom ñoo fi teewal borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal yonente yi mooy ulama yi waaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi teewal yonente yi ñoo fi teewal diine ñoo fi teewal l'islam ñooñu tey ci ñooñu la ñuy wax mooy ñu xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg ñun ñëpp ay julli leen ñun ñëpp benn lan tarixa tijaan tarixa murit xaadir laayeen ñeseen canaba c'est la même chose la waykat waxoon murit tijaan lépp benn la canaba ak laayeen lépp benn la ñun ñooyam sama maam Ahmed Khalifa Niass sama maam la sama maam la ndax man na ma maam boroom xam-xam la mais man dama bëgg sama maam Ahmed Khalifa Niass ay sama papa ñoom Iran Ndaw ay sama nijaay ñoom Taïb Socé ñun ñëpp ñoo bokk diini ji ndax al muslimu axul muslimu julit mooy mbokkam ñun ñëpp benn lan ak ñeneen nan bàyyi di wax ju ñaaw ci suñ biir ay tariixa diw tariixa nangam tariixa bii te leen ñëpp benn ñun ñëpp ñoo yem ci yàlla ñun ñëpp de maa borom Tuubaa liggéeyam bi yëpp rëy na mais su ngeen déggoo ci ay waxam mag naa antal karimu anal qadimu dëhrul udimu fekk sanaa yi yàlla na yàlla loolu lépp moom alaaj maa ngi taxaw fële naa wa xalqu axlaaqi baxsul anbiyaa li suwarihi muqaddimatun fahlam wala tanami keneen ak keneen suñu maam yi baax waaw kon ñun lan la al muslimu bu leen fàtte al muslimu man salima al muslimuna min lisaani wa yadihi leen wax ci sunu koor ci takkusaanu koor di leen jaajëfal bu baax di nuyu ñëpp suñu kilifa diine suñu kilifa aada yi sama sëriñ sëriñ Mbaye si Abdou maa ngi leen nuyu di leen ziare bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.